bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julit yi ñu ngeen nuyu den di ciara len bal haq tay dina ko bal di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yag fi lol te and ak wér ñu koy ñaanal julit yépp ak talib yépp di ziaré bu baaxa baax mbolem wa chaîne YouTube Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbolem ku ñu teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba ñu di kàddu yeen ci nafila koor ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi mu tuddee Khordul Ayni fi tamyiz ba'd fara'idul ayni waaye dikkaat yeen ci téere Serigne El Hadji Mbacké bi tuddee waxtaane borom Touba wala tombi borom Touba yi tay ñu nekk ñaar fukkeel guddi ak ñent ci weeru koor serigne bi wax ni képp ku naafila ci bis boobu ñi ñaar fukkeel guddi ak ñent weeru koor juroom benn rakka bu ci ne nga tari ci Fatiha benn yoon tek ci qul huwallahu ahad ñetti yoon neena naafil googu ko def insha allahu rabbi nee dina tabi aljana te dees ko xisaab ne képp ku def naafil googu insha allah aljana mooy sa fay kon ñu wàcc kàddu ko salaamaaleykum wa rahmatullah. Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu dikkaat ak yéen ci téere Serigne El Hadji Mbacké li mu tuddee waxtaane borom Touba wala tombi borom Touba yi ñu nekk ak yéen ci Serigne El Hadji di waxe ci diggante Serigne Touba ci digle yi ak tere yi suñu borom yi nee na bis Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu weeru feeñ mas naa feeñ Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu ni ku ma ne boole liggéey bi ak koor gi def ko ku ko mënul bàyyi liggéey bi te woor am ku ni ko mënuma woor Serigne bi ni ko lu tax mënoo woor mu ni ko amuma lu ma ndogoo amuma lu ma xëdde Serigne bi ni ko ma yaakaar ni lu am fu la ngay wax sa moroomu nit rek boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk sàkkamaak sa boroom wér na lool jërëjëfe borom Touba.